والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Ashaykhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi. sunu waxtaan tey ñu bëgg koo jëmale ci tomb bu am solo di benn jikko ci jikkoy lislaam yi tey jikko bu lislaam bëgg lool fonk ko jàngale ko muy jikkoy maandu al adlu. maandu nag suñ ko waxee lañ ci jublu mooy jullit bi képp koy borom xàq nga jox ko xàq ba mu sëkk ba doo ci desal dara bañ koo tooñ dara lu néew néew bañ a ëppal bañ a yeesal mu ne maandu mooy loolu borom xàq ji nag nga jox ko xàqam ba mu sëkk ba doo ko tooñ dara lu néew néew. alxuraan itam soññee ci bu baax a baax a baax wane ne mboolem li yàlla wàcc ci yonent yi ci ay téere lépp dafa lalu mën a la ko laltaay mooy ak maandu. laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaana li yaquuma nnaasu bil qisti. yónni nañu suñuy ndaw ci lay wu leer naññi dëgg bu leer naññi wàcce ci ñoom ay téere ak màndaxe ngir ñu taxaw temm ca àtte nit ñi ci dëgg ci ak maandu ngir saxal ci nit ñi ak maandu. kon mboolem arisalaat samawiya muy mboolem téere wàcc ci asamaan ci yonent yëpp donte jamono ya wóote na bokkuñ jamono yu ñu wàcc bokkuñ barab yu ñu wàcc waaye yëpp dafa ñëw ngir saxal ci nit ñi dëgg ak maandu. mu teg benn màndaxe ak benn nattukaay ñu di ci natt nit ñi te loola mooy maandu nga xam ne sañee suta jox xàq nit xañ ka ca des ngir ne dañoo wuute aw xeet sañee suta jox xàq kenn nit xañ ka ca des ngir ne dañoo wuute meloo yaram ñu lay baag xonqaay baag weexaay ba du jeexital ci diggante nit ñi ci wàllu maandu diñ war a sax seen biir. kon màndaxe moom ñu doy na sëkk ci taxawal dëgg ak maandu ci biir nit ñi. yàlla mi nga xam ne borom nit ñi itam foofu la leen teg ci yamale nga xam ne ci wàllu cofeel du ca jox kenn xàq jum xañ ka ca des wala aw xeet mu jox xeet yi xàq jum joxul xeetu ca des nga dafa defal nit ñi manhaj mën a aw yoon woo xam ne dafay làmb seeni dund lépp ci ron keppaaru dëgg akul maandu. su ma wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurbaa wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. yàlla dafay digle maandu ak rafetal. maandu wax na léegi mooy leen ihsaan nag jim ci rek mooy ki nga jox xàqam nga bañ caa yam su xàqam matee sëkk nga tegal ko ci leen loo xam ne àqam yaa ko baax te yàlla tax la nga xam ne warul la da ngaa def la war ba noppi teg ci lu la warul loo xam ne yaa ko baax ngir jëm yàlla loolu mooy ihsaan. kon al adl wal ihsaan lañ bëgg ci ab jullit bu rafetal ñu def ko waaye itam digal leen ngeen di jox seeni jegeñaale
waaye noonu la tere nag ñaawteef wu mën a doon moo xam mu feeñ moo xam mu nëbb la ak lépp loo xam lislaam sim la ak mbewte mu ne loolu yi nag yàlla dañ ci waar ngir ngeen di fàttaliku la'allakum tadhakkarun ngir di fàttaliku san it jël na ci Xataada wax ne inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan mu yaay jooju mu ne amul benn jikko wala jenn jikko joo rafet joo xam ne jamono ceddoo daa nañ ko jëfee te daa ko rafet lu may lislaam bi ñëwee digle na ko amul jenn jikko ju ñaaw joo xam ne ca jamono jaahiliya daa nañ ko ñaawlu di ko moytu lu may bi lislaam ñëwee tere na ko lislaam dafay tere kon mboolem jikko yu suufe yi waaye di tere mboolem jikko yu ñaañ yépp kon yàlla dafay digle kon ay jaam ca maandu ci diggu doomu waaye noonu lay tere itam mbewte ko mooy noonu ak nit ñi te jubluk sharia mooy tax lam ci jublu mooy taxawal ak maandu seen diggante ngir nit ñi maandu nag nekk lu am solo lool solom nag may sa ko xamee ci ay mbir bokk na ca alxuraan bari lu mu koy tudd maandu ak ay nga xam ne ay nusuus yu bare rot na ci bokk ci inna Allaha ya'murukum an tu'addu l-amaanaati ilaa ahlihaa wa idhaa hakamtum bayna n-naasi an tahkumu bil 'adl yàlla daf leen di digal ngeen di matal kóllëre ak ñi ngeen ko seqal su ngeen dee àtte te ñi ñëpp na nga leen àtte ci ak dëgg dig la maandu ci bu ñuy wax ñu di ca maandu wa idaa qultum fa'dilu su ngeen di wax na ngeen maandu ca wax ja dig la maandu ci kàddu waaye dig la koy tam ci mbind ba ci li ñu bind ma lépp lu ñu jëflante ci wàllu barak ya caaju suñ koy bind nañ maandu ca bind ma wal yaktub baynakum kaatibun bil adli su ngeen seq bor wala bépp jëflante bu ngeen jëflante nañ ko bind te ko koy bind na ko teg ci ak maandu soññee ci maandu it mu mel ne nag di soññee ci ak maandu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko limaale mu amee atteb sarax ci xadis bu wax ne ta'dilu bayna isnayni sadaqa maandu ci diggante ñaari nit kon nga jox ko xàqam jam yayoo atteb sarax la amee ci geneen am itam mooy tëndiku lu lool moom borom subhanahu wa taala mooy tëndiku lu lool tëg ko ci ñàkk a maandu làmboo ak tooñ ñeneen mu tëg ko ca wax ne bari na dëkk yu ma alage yoo xam ne la ma leen alage mooy ba fa maandu toxoo ak tooñ daj fa kapp wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu neen dëkk yooyee mooy dëkki waa giirug Aad dëkki waa giirug Samud dëkki waa giirug Madiana neen seen dëkk yooyee alag naa leen ba fa ak maandu toxoo ak tooñ daj fa kapp del waxam ne faka ay min xaryatin ahlaknaaha wa hiya zaalima ñaata dëkk laa alak te la ma leen alage mooy ba fa ak maandu toxoo tooñ daj fa kapp ñaata dëkk mu ne ñaata nangam nag la fi tegtal mooy bari na kon lislaam kon mën na wax ne kon lislaam diine maandu la ngir li fi nekk ci ay xeeti xàq te xàq yi bari loolu te wute xàqi yàlla subhanahu wa taala moo ci jiitu xàqi dëkkandoo xàq jullitam mbokkum jullitam xàq diggante baay ak doom wala doom ak baay xàq diggante nit ak borom këram nit ak soxnaam xàq xuquuq yi dafa bari lool waaye saa bu maandu tuxoo nag ca yooyee la muy jur nag mooy ay coono yu métti yoo xam ne benn yeeg mbooloo yu dañ jànkonte ak moom te ëpp solo ca yam ñu yóbbee mooy ñàkk kóolute muy ñàkk sécurité dafa daal di dàqu ay xàq dañu daal di ñàkk suñuy xàq moo xam suñuy àq ci suñuy alal moo xam suñuy àq ci suñuy der dafa indi itam ñu woyefal ñu suufeel àtte mën a suufeel justice dañ koy suufeel mën a dootu jaxite ci nit ñi
la muy indi mooy day mujj kañ tooñ gannaaw maandu amatul ci wàllu àtte kañ tooñ day mujj wala ko def day jéem fayal boppam di jéem a jëlal boppam xàqam te loolu pëcc xoolay jur su yàggee ngànnaay daal di jukk mën a dem ba indi guerre civile lépp ñàkk maandu mooy bokk na jafe-jafe yi nga xam dana ko indi kon ñàkku maandu wala dàqu maandu sabab la ci faatu gay bakkan xoola fan yi lii faatu ci ay bakkan ñu rey ñu bari ci ak kaw ak tooñ rek ñaata ca ay alal yu ñuy jalgati di ko yàq sabab la kon ci itam ci wóote ci kàddu soowo yu bari nga dégg wax yu ñaaw yi waxante yu ñaaw yi sànnante kàddu yépp la ko indi mooy ñàkk maandu gi nga xam ne moo fi nekk kon ñàkk maandu li mën a jur ci ay fitna ak jafe-jafe bari na maandu nag am jëm am solo tax na lislaam da ko soxla ci lépp moo tax suñuy tànn imaam ko maandu la ñu tànn maandu ab saat la ci ak imaamatu suñuy fas ab sëy ñu ne lu néew na ko ñaar ñu maandu seere suñu seq lu jëm ci wàllu bor nañ ko bind te ñaar ñu góor ñu maandu seere ko su jafee kenn ko góor ko maandu ak ñaari jigéen ñu maandu suñu séentu weer su ñaar ñu maandu waxee ne gis nañ ko na ca ñëpp sukkandikoo woor mbaa ñu wari mbaa bu dee wenn weer itam ñu jàpp ca loola ba ci mu daarante gi lislaam santaane ñu di ko mu daarante maanaam maslaak ñi ñu bokkul diine dañ caa charte ka koy def doon borom xam-xam bu maandu mu Sëñ Tuubaa bi mu jàngale ne wala lahu suhbatu fasiqin wala xultatahu li ghayri durrin musjala wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai mu ne bu yàlla ci mukallaf muy àndandoo ko kàccoor maa ko mbokk bi dindi ko bi àndandoo wala mu jaxasoo moom ca te lor waralu ko nee na képp ku bokk ñoom seen tedd ngay adduna ji ëllëg da nga bokk ñoom seen toroxtaange ja mu ne ko na ngeen moytoo jaxasoo ñooñi ndax jaxasoo bokk na ci li gën a bon ci mbir yi mu tekkeen laakin mu daaraatu mu xat mu dibat kama bi nassin fi xadiisin xad sabat wa xadduha irdaahum bi gayri ma nuhiya makruhun xulaw muharrama waaye nag mu daaranteeg ñoom sopp nañ ko ni ci ab xadis roote jàngale ko waaye nag maslaaga day yem ci loo xam ne day sa diine doo ko tere moo xam muy tere xaraamal moo xam muy tere sib mu teg ca walam tariq illa li aalimin kamil xad kaana daa adalatin wala yamil fal aalimul jaahilu laa taliqu bih wa mithluhu ljaahilu aydan fantabih mu ne du jaadu nag jaxasoo googu wala mu daarante googu du jaadu ci lu dul borom xam-xam bu ma sëkk tey ko maandu te du jàng waaye neen borom xam-xam donte am na xam-xam waaye dafay jàng kooku ba mu daarante ku réer ku jàng ko amul xam-xam bu mu daarante kon nga xam dañ ca sart kon kay mu daarante doon ko am xam-xam te doon ko maandu nga gis kon maandu kon lislaam du ko soxla fépp maandu lislaam la daf lay topp ba ci sol yenn daal di ko doxee sax mu tari la ko ndax soo doxee yoon daal mooy jox nga àq tànk bee xañ ko bee ndax tànk ba nga sol aw dal jox nga ko àq jooju tànk ba ca des ñàkk maandu ba mu tari la ko neeteer xaajale sa jëmm ci diggante ker ak naaj su fekkee xaaj bi daane ci ker xaaj bi ne ci naaj kon jox nga àq xaaj bi ci ker gi boo joxul àq ba xàq ñu joxul xaaj ba ca des dina tere nga gaañ ak cër ci sa jëmm ci dagg ko wala bënn ko wala lakk ko ci ak jublu ngir doon maandu moo tax ni jigéen ñi tey bënn seen nopp yi da ci dafay jaaru fi ne dëgganut day def nag ñaare mbir bu demee ba tasaaroo bari liñ ko gis rek day mujj woyof waaye woyofut dagg sa cër wala bënn ko wala gaañ ko ci genn anam lislaam da ko tere ma dee saan dafay day sàkku ci kii jaay ma maandu ca la muy jaay suñu doon nee na awful kayla wala takunu minal muxsiriin awful kayla wala takunu minal muxsiriin na ngeen bu ngeen di peese na ngeen maandu ca peese ga bu leen ca pertal ka ngeen di jaay mbaa ka ngeen di jënd ci moom wazinu bil qistaasil mustaqim wala tabxasu naas ashyaa'ahum wala ta'su fil ardi mufsidiin na ngeen di peese teg ko ci maandu teg ko ci njub
bu leen perte nit ñi seen yëf waaye bu leen dox ci suuf si di yàq ndax loolu ak yàq ci suuf si la waxaat feneen ne wa aqimul wasna bil xisti wala tuxsilul misaan na ngeen taxawal seeni peese ci ak maandu waaye bu leen pertal seeni màndaxi mooy seeni peese wala seen natt ni lislaam bi sàkkoo ci yow maandu jëf ni lay sàkkoo ci yow maandu bàyyi te mooy lépp loo xam ne sa yoon niwu ca wala amul la njariñ nga maandu ca te loolu ci diini ju rafet la bokk ndax li ngeen di saa sama waxoon ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi bokk na ci rafetul lislaam nit lu yoonum néew mbaalu ko amul njariñ mu maandu ca Sëñ Abdul Ahad Mbàkke da daa wax ne ak dëgg su doonee dëgg ba noppi bala nga ko wax na ca benn ñett yi daje na ci benn ñett yi am na ca sa yoon nekk mbaa ñu laaj la ko mbaa ñii lim ñu ngi koy waxal nee na ma ndax mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu la dëgg la de waaye dañ la ko laajut mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu la dëgg la de waaye sa yoon da cee newut mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu la dëgg la de waaye dama yëlifut mu ne ko nag bala ngaa wax dëgg na ca benn ñett yooyu am bokk na ci maandu bàyyi googu alali jaambur jum la boolewut nga maandu ca deru jaambur nga maandu ca bañ ko yàq derite ab julit nga maandu ca moytu lépp lu koy tóor ndax li ngeen saas wax ne kullu muslim ala muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu lépp julit bi xaraam na ci julit ba ca des xaraam na ci benn julit muy tóor derite beneen julit xaraam na ci julit muy yàq alali beneen julit xaraam na ci julitam muy yàq deru beneen julit Sëñ Abdul Ahad daana wax ne nit ko nekk war naa xàmmee li mu moom ak liñ ko boole ak lim doonul dara li mu moom mu téye ko bu wér li mu bokk mu di diisoo ñam ko bokkal lim doonul dara yoonam bañ caa nekk maana kooku dem na ba ci sa digg ak mala yi rëbb bu lekk dagan na ci mala yi dagan lekk waaye rey awrab ci lu dul aajo ak tooñ la yépp rab bu dul lor itam dañuy bañ ko rey ba ci yooyu kër yi ni ki mbott xorondom sànqaleñ njamb njugub wala janaab ak yu dem ñoom loolu bëgg nga di ko rey ndax ak tooñ la yii lor nag mën nga leen a rey moom xaj bi màtte jaan jiit ñi nga xam dañu lor mu sengal waaye yi nga xam ne loolu kenn moom dañu bañ nga rey leen ba ci dagg garab te moo ci soxla sax yooyu yëpp ci ak ñàkk a maandu lañ koy limale kon maandu kon jëf la ak bàyyi yañ digle nga jëfe ko séegante nit ñi ngay seexal lañ yañ digle nga yañ tere itam nga bàyyi ko yàlla suñu moom bool dimbale bon defal tawfiq xéem ñu ci ak njub te saxal lu ci te def nu dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nangam suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh